gaay yi moom lañ leen di dégtal. Mouhamed l'observateur lu mu xëyee ci xëtam mu njëkk. ab taxaw seetlu mu di gouvernement bi kii lu mu fi diggee woon te respecté wu ko rencontre avec la presse question réponse avec les députés mbir la yoo xam ne tàmbali woon nañ ko waaye yeggale wuñ ko journal bi gis ne dañu caa daw la ko waral mi ngi koy jàngat indi na ci kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci Abdou Karim Fofana ministre porte-parole gouvernement bu Sénégal booy jinne ak i mbiram l'observateur xëy na ca jommiwaat yu yéeme yoo xamante ne ji enquêteurs yi gis nañu ko ci yañu koy toppee l'observateur ñëw na ak ñu ne ci série yi am ci télé yi benn bu mu ca tànn mu di graine du pouvoir am na lu mu ñu cay wax wàllu lamb ak mbër yi nga xamante ne ji kon ñi ngi ci espoir yi war a janoo ak senior yi la indi tënk ya yii mooy yi nga xamante ne ji l'observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk ñëw na it ay témoignages bàyyeekoo ci waajuru soldat benn ci soldat yi faatu ci diwaanu Casamance ci benn mini char mine char anti char kon yii l'observateur mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk bu weesoo l'observateur ci yéen kaay ñu xëyandool beneen a ngit bopp mooy réew mi quotidien moom avortement médicalisé fii ci Sénégal gis na ne yëf yi demul dikkul impasse ca la ñu toll Tribune xëy ñu xamal ne Sénégal mooy réew moo xamante ne ji xëy fi matal ñetti cin yi muy añ reer ak ndékki lu jafe la wàllu wér génn mag ndox mu sell ngir askan wit coono dëgg la point actu xëy dalal Maysa Babou économiste la chercheur enseignant muy xamle ne ministre des finances defu fi dara endettement yi di bor yi ba léegi mi ngi fi Sud Quotidien ñëw ak ñun promotion bonne gouvernance ak état de droit mu ne administration bi jamono ji ma ngay sooxe Soleil xëy ak ñun ci njiitu réew mi Macky Sall cité religieuse yi nga xamante ne ji def na ko ak liggéey baak na mu mel bés bi le jour Barthélémy Dias la xëy nee na poste mairie bu Ndakaaru jamono ji nañ koy njoxte maanaam nekkul ci guuta awagul yoonu ñàkk ko Khalifa Sall xëy di waxtaan ak waa enquête yéenekaay journal bii di quotidien ne ñu àndandooy Ousmane Sonko yi ñu ngi teg pression Macky Sall ngir bëgg ñu dugalaat Sonko ci liste électorale yi Anta Babacar Ngom ci xët mu njëkk Walf Quotidien lu aju ci yéene ji mu am ak li mu digge ne dana révolutionner secteur industriel bi moom la journal bi xëyee Les Échos ñëw ak ñun ci xibaar bi mu di inspection générale d'État ba léegi déposé gul ak recours jëm ci mbiru Ousmane Sonko Source A ñëw ak ñun ci li nga xamante ne jàpp nañu ne moom la ñu war a xam kon ci mbiri quitus fiscal candidat bu Karim Wade ci wotey présidentielle yu 2024 yi yëf yàgg fa mu toll le yéenekaay beneen moo di bu weesoo kon yooyu ñu xool beneen yëglekaay Alaaji Babacar wax yi yëngu ko ci wàllu tàggat yaram ak record mi dikk ak ñun ci League Cup Chelsea jote mu ne Nicolas Jackson ak ñi mu àndal bu ñu dugalee rek ña nga ci demi-finale ya Stade ñëw ak ñun ci équipe nationale nee na am na maanaam ñaar fukki fan ak juróom dox suñu diggante Coupe d'Afrique ba ñu war a football ca Côte d'Ivoire muy xool gaynde yi ak ñi nga xam ne ñoo blessé ba nekk infirmerie fan la ñu toll jamono ji Alaaji Babacar Fall